asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa li xew Maroc moom dégg naa keroog al aq Jibril di ko wax, mais nañu toog seen i kër, blague yi noir yi dañu toog seen i kër rek, ndax information yi ñu am daal xaw naa doy waar lool. donte nag manifestation yi métti na. dugal naa sax benn vidéo ci maktab bi. léegi ay nervi la ñu wut, ay gros bras, ay ponkali nit jox leen ay jaasi ñuy dagg tànku jàmbur yi. dañ lay cor nii jaasi. am na ci vidéo boo xam ne sax defe naa al aq Jibril xëy na mën na ko dugal, wala Babacar Diallo ci groupe bi. jot nañ ko depuis démb. dañuy dagg seen tànk yi comme que dagg tànku xar. maar day taal yi. beneen bi ci tegu tam mooy marocains yi dañ jàpp ne amuñu liggéey, wala am na yoo xam ni war naa dox te doxul. loolu problème la. te jamono bi ñu toll kenn ku nekk xam na ni roi bi dafa feebar. waaw ka fa nekk nii dafa feebar. Ahmed Ciss dafa feebar. léegi nag xëy na loolu te gisuñu benn changement, xëy na loolu leen metti. te Maroc nag du réewu démocratie bu ñuy watee ka fala ka folli. royaume la. affaire bu rafay dox. donte nag am na gouvernement central buy doxal réew ma. te roi bi dafa feebar. te doom ji Moulay xam nga ñoom ay Moulay Idriss 1 Moulay Idriss 2 seen i maam loolu lañ tudd. Moulay mii nag nga xam ne mooy doomu kii fa nekk moom li mu wax dafa xaw a doy waar, dafa xaw a tar. te xam naa ne bu faloo moom yëf yi day gën a metti, ndax moom langage de vérité yéen marocains yi nanguwu leen a liggéey, bëgg leen a soppi réew mi. affaire yu yëpp xam nga dafa indi ay jaxasoo foofu. pour le moment nag gisaguñu benn information bu ñu laal benn noir, wala boog yëguma ko boog. waaye daal nañu toog seen i kër te xam jël seen ay matuwaay daal. alaax Jibril ñu ngi lay nuyu di la ziyaara baax, di la ñaanal jàmm, yàlla aar la ci seen jafe-jafe yooyu. man naa amit yàlla xëpp ci ndox mu sedd balaa yàgg. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alaaji Maodo Malick Faye borom réew mi, naka njaboot, mbokki bopp yeeg mbokki taalibe yi, mbaa ñëpp jàmm, yal na yàlla dolli jàmm dolli sutura. gannaaw loolu Baye Maodo, vidéo boobu di wër ci panel yi, ñu bari dañoo saxal ne saxut ne Maroc la bàyyee ko. ñu bari daal loolu la ñu wax. xam naa ni nu waxee daal wax nañu ne manifestation boobu ñuy tudd Maroc, image yu baree bari lu ñuy dagg di kole la, te li ëpp bari média algérien ñoo koy def. xam nga ñoom ñaari dëkkandoo lañ yu jubo ñooy bokk laax ci bokk kuskus ngir rek jubadi ngir rek juboo di xew-xew yooyu am fa itam. naam ne nañ manifestation ba am na, lakk nañ ay banquet, waaye manifestation bi lu ñu organise leen, nit ñi dañuy xëy dem liggéeyi, li ëpp bari ngoon lañ koy def. kon loolu wàllum banditisme la. te it manifestation yi lu mu bari wala luñ ci mën a wanit wane nañ ñu ne kenn la ci oto jaar ci kawam, waaye ñi nga xam ne ñoo di autorité yi joxe nañ ndigal, hélicoptère moo ko jëlee fa ko oto jaaree ci kawam yóbbu ko ci beneen dëkk mu di Rabat ngir man koo faj. ba ca topp it takk der yi nga xam ne ñoo jàkkaarle xale yi kenn yorut ci arme, bu leen booy engagé dañuy bàyyi ñu daal di lakk oto yooyu. waaye Cheikh Alaaji Maodo Malick, réew moo xam ne li espoir bi gën a bëgg nga xam ne bu nu defut dara ñu nga ca, même bu ñuy def dara ñu nga ci, mu di wàllum connexion. ñoom de boo amee 1300 francs CFA weer bi yëpp amul limite, nu la neex ngay navigare ci li nga xam ne moo di internet. loolu moom yaakaar naa ne même Europe gi sax yombewut noonu. beneen bi ci topp, wax nañu ne ku feebar dem ci hôpital danañu la faj. buñ la fajee ba noppi dog la laaj naka nga ko mën a fajee, naka nga ko mën a fayee li nga xam ne moom nga fajoo ci hôpital bi. loolu it wax nañu ne am na fa. bu dee courant ak ndox pour nga lakk ci lu toll ci 10 000 boo ko defee dañu naan kon yow yàqkatu ndox nga. 10 000 francs pour nga àgg ci dana jafe. courant bi it pour nga lakk lu mat, maanaam loo consommé 15 000 francs ci boppam dafay jafe pour nga lakk ko. yooyu nag bu fekkee ne am na ci am réew. beneen bi ci topp, kilo mburu bu dee ca ñoom 10 dërëm ak ñaar boo ko amee am ko,
waaye naka noonu itam kilo suukar ñoom par ñaari kilo la ñuy kii 700 francs wala 650 et quelque boo ko amee am ñaari kilo kon dëkk boobu espoir am bu fekkee ne yeewu nañ te nit nekku ci seen gannaaw di leen manipuler ñu ngi ca yoon wane coow loolu ñu am sax Europe gii ci boppam amuñu ko bu dee fruits lu mu mën a doon léeg-léeg nga gis ñuy jaay lépp lu mu mën a doon kilo fukk ak ñaar lañ koy jaaye kon dëkk boobu xëy na ñu ngi joxe ay information waaye wax nañu ne information yu dëng yi ngay dégg yooyu média algérien ñoo koy joxe ndax ñoom ñaari xarit lañ jege lool ñooy bokk couscous ak ñooy bokk marxabeek ñooy bokk di naan ataaya bàyyi lay lay di la siyaar gars yi dañuy manipuler Maroc buur bi ñibbisi na waaye dañ ko accueillir amuñu xel sax ci moom ngir bëgg guñu ko bëgg maa ngi lay nuyu di la siyaar Aboubacar Diallo maa ngi lay nuyu di la ziara bu baax waaw li nga wax de mën naa nekk moom information bi mën naa bañ a nekk ci Maroc tamit parce que ñun noonu lañ ko jotee rek ah et puis réseaux sociaux yi loolu dama ci ànd rek ba bañ a gisaat leen mais ñi faatu ñun en tant que bu dee ci presse bi nag national bi ñun en tant que ay journaliste li ñu jot mooy 2 morts la ñu jot xëy na kenn kooku tamit wax nañ ko mais ñun 2 lañ jot mais vidéo bi moom mën naa nekk ndax mën naa nekk manipulation absolument loolu mën naa cee d'accord te loolu mën naa yóbbaale ku nekk mais ñun la ñuy wax rek nañu c'est au Maroc nii la ñu fi dem moo tax sama dugalaaloon ci ñaari audio yi sax xamuñu ko def mais dama ko jote goon noonu rek pour leeral mais dàqul na lii nga wax mën naa nekk mën naa bañ a nekk Maroc parce que effectivement loolu dañ koy nangu mën naa bañ a nekk Maroc ah bien que mën nañ koo jot fekk na nekkul Maroc parce que loolu nit la rek loolu mën naa nekk léegi nag bu dee ci wàllu économie Maroc xam nga Maroc li nga wax lépp dëgg la parce que Maroc ci Hassan II ak lu jiitu Hassan II tuuti ñoom dañu amoon daanaka autosuffisance ci wàllu ay bay pomme de terre rek ay sobleeg yu demee noonu mais ndox moomu soo déggee ñu naan 10 000 francs yi ci gàttal mooy Maroc dafa amoon ay temps mu am problème mu ndox après nag gannaaw gi moo tax ñoom seen réserve ndox dañ ko fonk lool ndax réew mi dafa laal ci désert tuuti ci boori Sahara bi Sahara occidental loolu am na te Hassan II fexe woon na tamit ba nga xam ne fruits yi day mat autosuffisance alimentaire dañ ko amoon moo tax gis nga seen cheptel bi maanaam jur gi président ba fa nekkoon ñaari yoon ba ñetti yoon def nañ ko ci seen histoire tabaski jot ñu ne bu kenn rey xar parce que dañ doon conserver alimentation locale bi alimentation nationale bi loolu Maroc moo ci raw réew yu bare comme ni nga ko waxee loolu ànd nañ ceeg yow mais at yi ñu génn nag diggante année 2000 yii nii 5 ans 10 ans yi ñu génn dafa am benn parce que c'est pas la première fois manifestation di am Maroc at yi ci gannaaw il y a 2011 bi amaatoon na ci printemps arabe bi mais tax ko woon a fort noonu mais amoon na c'est que royaume bi dafa am ay lenn ci peuple bi ñoo xam ne ànduñu ci lool mooy salafiste yi ak ñi nga xam ne dañ faa nekk ay islamiste loolu mais nag ñi moo ñoo yëngu ndax amaguñu doole mais dañuy def ay manipulation loolu wér la mais économie Maroc dafa tàmbali di am benn changement tuuti bi Europe changé seen doxalin xam nga France di ko coloniser woon jëflanteem dafa yaatu lool mais Maroc dafa mujj nangu boppam réew arab yi ba Algérie noonu la mujj def wax nga dëgg tamit Algérie ak Maroc comme xaj ak muus moom duñ mas a juboo ndax problème Sahara bi léegi nag manipulation yooyu dafa tàmbali nag ak terrorisme yi ak yu demee noonu ak seen digganteeg Algérie ak tamit yenn juif yi fa nekkoon surtout problème Israël bi yi demee noonu exportation yi nga xamee ne léegi Maroc dafa ko doon exporté di ko génnee ci biti da ko wàññi importation yi mu wàññi ko te Maroc léegi ci lañ jëm dana dem bay di laaj visa te daawuñu laaj visa addina bi mondialisation bi dafa changé lu bare xëy na foofu daal la yëf yi xaw a jaxasoo ba économie bi xaw a sant Diouf mais ça va quand même. waaleykum Cheikh Aboubacar Diallo dafa mel ni yow géej nga Maroc de dafa mel ni géej nga fi waaw manifestation yi nag nekkut lu gaa yi di couper di coller de wala comme ni nga ko waxee waa Algérie ñoo koy def déedéet yu bëree bëri noonu la amee démb gilmim rek ci guddi gi yu tàng am na fa manifestation yu doy waar comme kii bi yow xanaa connexion boobu ngay wax nag sensé na maa ngi dégg naan 1300 dañ ci mën a kii mi xam naa 20 dirham bi ngay wax 1200 waaye
1200 boo ko jëndee connexion parce que 1200 bi mooy 20 dirham une semaine la te une semaine lañu wax sax mais boo ci amee ñaari fan mu jeex moo tax yow da nga fay gëj connexion bi 10 dirham 5 dirham la commencé 5 dirham benn fan mooy 300 te 5 dirham bi bu dee sama classe gi maanaam boo ci connecté ni nga ci war a connecté boo amee ñetti waxtu day jeex bi ci topp mooy 10 dirham 10 dirham mooy 600 10 dirham bi ñetti fan la connexion te 10 dirham bi boo ci connecté ni nga war a connecté boo amee benn fan day jeex tàkk beneen bi ci topp mooy 20 dirham 20 dirham bi mooy 1200 kooku par une semaine la 20 dirham une semaine te 20 dirham bi boo ci connecté ni nga war a connecté boo amee ñaari fan bu matee ñaari fan te jeexut jàmbaar nga abonnement yi daal moo ci tane aywa beneen bi waaw ndox ak courant moom waaw li nga ci wax moom noonu la ndox ak courant moom yomb na fi man ndox musuma seetlu fu ma fayee lu mat 2000 ndox maanaam musta am ndox moom li ngay fay bu seeree ba seer ay 1500 lay doon wala léegi du fa yegg courant tamit liñ ci wax noonu la courant moom li ngay fay bu seeree ba seer 10 000 daal du ko yegg moom man na doon ay 7000 ay 6000 ay bu seeree ba seer 9000 bu seeree ba seer 9000 courant beneen bi suukar maa ngi dégg ngay wax suukar yow bi nga nekkee Maroc daa yàgg suukar léegi kilo bi 6 dirham la par kilo am na 6 dirham bi mooy comment dirais 360 kilo suukar 360 la fiy jar fruits yi waaw fruits yi moom yomb na fruits yi moom yomb na fi